Allô? Waly Diouf. Ah, ça va sant yàlla yow nag. Naka koor gi? Kañ si tey jii. waa baax na ñëwal mais nag Waly ngir yàlla rekk man maa la ko ñaan soo ñëwee nanga ko déglu toogal nga déglu ko mu wax lépp lu nekk ci xolam jarul xulloo jarul def boucan. ok. Chérie. Chérie. lii maa ngi génn dañu leen ah. foo jëm. dama bëgg dem wuyu bi dem rapidement te ñëwaat lu ma ko yàgg cette fois. yaa ngi demati kër Bidew yow daal ndogu ren gi fas yéene woon ndogu benn yoon ci kër gi chaque jour kër Bidew ba kañ. loolu la mooy si nekk mais Bidew soxla ma woo ma dem wuyu ko c'est quoi le problème. demal non non amul benn problème moo wuyu ko. mënoo bàyyi su may jóg ngay kaas bàyyi loolu waaye tamit nag ah. waaw teg la ci yoonu jàmm. allo waaw mi ngi matu mbaa sonnul yéen a ngi fan waaw maa ngi ñëw maa ngi leen di fekk hôpital léegi d'accord Faamu. waaw. Faamu. dëgg woon nañ ma leen Miss Thiam ngi Miss Thiam ngi la. fa laa jëm nii de. ah bon. waaw. ah man de affaire bi jaaxal na ma lool. dama xam ni kat Adja Marie laa doon waxal téléphone léegi mu ne moom Miss Thiam de affaire sociale moom jox naa ko ba sonn pour mu joxeel moom. Miss moom xanaa daa wax ak moom ba pare rek. loolu dara wóoru ma. waaw am nga dara man daal woo nañ ma léegi ne ma mi ngi mat. fa laa jëm léegi. non xaaral dama ko defaraloon valise bàyyi ma defaral ko nga yóbbu. mais valise teelul. ay Miss macha allah valise teelul. xale yi dañuy judd rek ñu sala leen yéen sañ leen ba mel ni su ñu teg leen ca biir sol da ngay judd rek sol moom la ñuy bëgg a sañ da ngay judd rek sol. waaw foo jëm ni valise bi saaga na ko def rek moom si saaga def ni xaaral ma woote ay man Miss mi ndeysaan du ma def nii di. Faama yaa ngi ma fiy tardel de te kële mi ngi. waa këram yi woowu ñu ma nag. kële mi ngi matu de. maamam woowu ma kenn woowu ma. sonné à vide kenn jël waaw Miss bu jëlul xanaa maamam toog naa ak moom wala ka mu dee ka ko yóbbu hôpital kenn jël. Faama boot fa kenn jël. man dañ maa woo ne ma Miss Thiam mi ngi matu. léegi il faut nga vérifier ndax li ma wax am na wala am. gëm naa la dama doon leeral rek xaaral ma jox la valise may ma. gëm naa la sa tur bi ma sañ naa jàppale. waaw. Faama. waa buntu bi ngay tëj nag ah buntu kër gi nga tëj nag pour la. yow doo ci dem yow doo buuse doo dem doo dikk doo yónni. Ça va être ça. Toujours en train de suivre la télé. Non. Ah. J'ai regardé un truc sur internet là. Ok. Elle est là, Bidou? Oui, elle est en haut, t'attends. Je vais monter, il fallait, il faut venir. Ok. À tout à l'heure. S'il te plaît, écoute-le. Ok? Reste calme et ne te dispute pas. Tu sais, tu ne connais pas encore ses raisons. Je te le demande. Fais-le juste pour moi. C'est vraiment à cause de toi. Je sais. Ça va bien? Ça va très bien. Ça se passe bien. Merci. Merci beaucoup. Elle est là, Bidew. Oui, elle est en haut. Et Chantal, elle est là aussi. Oui, elles sont ensemble, elles vont descendre, tu fais.
Est-ce qu'elle va bien? Peut-être, oui. Elle va descendre, je sais pas. J'arrive. Mimi lay wut fii. xamoo lu may wut fii yow xamoo nga ni duma la may dara nee naa la man ak yow pik ak peel. Mimi yow mënoo bàyyi fu ma jëm ngir yàlla Mimi nga di ma topp. foo jëm dama lay topp noppala sa bopp yoroo sa tànk bi rek di wër day ba ci dëkk bi laa dëkk te yow su ma la ko xere war nga ko gëm nekk ci dëkk bi di wër vidéo kii kan la kii lan la sekk sama jëkkër gis nga yow li ngay wax ni sama yoon nekku ci xam nga lan laa bëgg nga génn sama kër yow lii lan la. ah vidéo da ngay màkkaroo sama jëkkër maa la gën a nekk jeeg te dinaa la ko wan sama jëkkër ngay màkkaroo yow xamoon Waly Diouf Waly Waly foo jëm yow Waly Waly man ngay def nii yow Waly man ngay def nii Fatigué. Tu es fatigué? Oui, mais ça fait du bien de marcher. Tu sais pourquoi je t'ai amené ici? Je t'ai amené ici vraiment pour te présenter mes excuses. Je suis vraiment désolé, mon chéri. C'était pas moi. Et puis je pouvais plus rester là-bas parce que j'avais peur. J'avais peur de ne plus rentrer chez moi. Il y avait la maman qui était malade. Lorsque je suis venu, elle est décédée. Tu vois? J'étais vraiment bouleversé. Et tu m'as dit que tu as été waké, non? Oui, j'ai été waké. Je te l'ai dit. Et lorsque je suis arrivé à Dakar, c'est à ce moment-là que j'ai su que j'étais waké. Depuis tout ce temps, j'étais là, mais je n'arrêtais pas de penser à toi. Excuse-moi, mon amour. Pardon? Si je te donne une deuxième chance, j'espère que tu vas plus recommencer. Je ne veux plus jamais recommencer. Wallahi. Ok. Merci.
mais yaay te gisuma Chantal ci kër gi. Chantal. waaw. Chantal ànd naax Waly. Waly dafay ñëw. bi ñuy dem nekkoo fi wax nga dëgg fii lañu romb dem tuuxal bëggante ànd noo tàggali ko. waaw waaw. ndeysaan. ah génn nañu te kenn boolewu leen. ah soxna moom c'est très bien. xolay bëgg te àdduna noonu la te Chantal nii ma gis dafa jafe ci jigéen ñi. ah bëgg la mooy njëkk te mooy mujj. actuellement boo ko doon wut fii danga koy compter ay benn lay doon xale bu jigéen bu toog bëgg ki mu bëgg yore benn xol bi rek joxe ko ñi fi ne ñëpp dañoo photocopier seen xol jox ko fukki góor ak jigéen. Yaay, qu'est-ce que tu dis? Je dis que Chantal est fidèle avec son gars. Elle lui a pardonné. Hein. Chantal ci boppam moo bëgg Waly Waly nag seet na xam naa wiiri na ba sonn gisul ku mel ne Chantal donc Chantal tey plaisir si boppam dana ko am dañ ko bokk ak moom. On verra bien. ah sans nouvelle bonne nouvelle. sans nouvelle bonne nouvelle. yéen daal loolu laa leen di ñaanal. Biddéew Maas yow xam naa ne di nga am fulla di nga am fayda ndax nàmp nga ko nekk na sa deret di nga jël sa jikko bàyyi di nga jël sama bos kii nii jeeg la ci biir jeeg yi jege na la del wax ak moom te moom it ma koy digal mu toog muñ di xaar lu ñëwagul su ma nee xaar lu ñëwagul mooy xaar ci doomam loo ko jox ay milliards doomam jox ko benn 100 francs moo gën a neex ci xol teraanga doom nag yaa koy dëju xaar ko fa waaye lu ne tëll rek nga daw ne jabaru lëkk doo fekke dara boo sonnee daw nga tàyyi daw muñ daw doo fekke dara mais boo sonnee muñ tàyyi toog muñ toog ëllëg day ñëw loo fekke rek dinga ko faj góorgóorlu leen Biddéew jërëjëf tooga rek bul xool borom étage bul xool borom oto bul xool dara xoolal li sa jëkkër ji am rek nga yem ci kii la yàlla booleel. J'ai rien compris. Hein. Je parle avec celle-là. Je lui dis de rester avec son mari. De ne pas être matérialiste. C'est l'essentiel. Moi, je vais poser une question. Est-ce que tu as déjà connu le véritable amour? J'ai vécu le grand amour. L'amour, c'est la vie. waaye alaati kër dan yow nga ne doo ñëw sax naan même bu fekkee benn crêpe la nga lekk ko sax naan café. yow xanaa déggoo li ma la wax man ma ne nga ba ne ràpp buntu kër gi tëj ko ne ma doo génn te Miss Thiam a ngi ne toll ci diggante gëmoo ko te wax naa la ko. man damay bàyyi. di nga rus prétexte la. yow di nga rus. nga dem kër bi teew topp ma ay Miss Thiam dara jot ko Miss Thiam bu matoon xam nga ku ni woo man la ñu woo. Miss Thiam bu matoo yow la ñuy woo. relation bi ma am Miss xam nga maam. yow de di nga rus. kër dan doo dem doo dikk doo yëg yow xamoo ma sax. li nga wax man doo ko wone. allo. li nga xam ni suur nga yàqal ma. waaw. alhamdulilah. Miss am na doom. alhamdulilah. mbaa amul benn problème. bébé bi aussi amul benn problème. alhamdulilah. jigéen la am. sant yàlla. maa ngi ñëw. xanaa léegi tëj nga buntu kër gi ba sama jabar am doom sama ginnaaw nga ne doo ma bàyyi ma dem dama laa ñaan ngir yàlla xanaa léegi di nga ma ubbil ma dem assisté. Miss Thiam mel moo am doom. Miss Thiam am na doom. yow kan moo la woo. bul lijjanti ku ma woo. Miss Thiam am na doom bu jigéen loolu lañ ma jox léegi information. moom lañ la jox information bi. am na doom bu jigéen. doom bu lan maanaam. jigéen. fan nga Bienvenue sur moi. C'est joli ton appart. Merci beaucoup. Tu habites seul ici? À savoir, tu veux que je te sers quelque chose? Merci beaucoup. Ça va? Oui, ça va. En tout cas, c'est joli. Et le mobilier, comment tu l'as eu? Je l'ai eu par le biais d'un ami qui était en fin de mission. Et donc, j'ai profité pour déménager.
Alors, super. Tu m'avais beaucoup manqué. Moi aussi. jox neexul joxin moo neex booy joxe di reetaan ñëpp dinañ am envie lekk lii la jéeg yi war nañoo jàngee ci yow de moom c'est pas le moment duma ko jot waaye lii mbaa jàmm la am sa ñaari jeeg di wër di taxawaalu foo lekkee rek boo sonnee di nga bàyyi yi xaw ma xanaa njëlam doy na nag tamit ah Ramadan. Ouais, naa dugg. Ouais, te c'est bon. Vidéo. Ouais, d'accord. D'accord, xam nga ok. Ma chérie. Kii bi des na ah. waaw des na kay. May nga amul problème. maas yow sa yaram du daw yow sa rakk mooy sëy foofu koo bokkal ndey ak baay danga bëgg a tas sëy Woo yaay. Loolu la moo ci nekk. lekk di jóge fii di dem ci koo xam ne kii day sëy bu mënul togg sax war nga kaa camoufler Biddéew sëyu faama bu tasee yow yaa koy tas kon bañal bul nangu lekk di fa jóge Yaay. baax na lekk leen tibbal leen ko li ma waroon a lekk doy na baax na lekk leen na rees ak jàmm Ay, bismillah. yaay. baax na Ma chérie, bismillah. ay nen bismillah. Allez, bon appétit. neex na. mu leen ma sonal sama rawaan yi ñooy laaj crevette bu du woon ñoom du ma sax toog bu du woon loolu du ma toog si sax di nekk jox ma kudd Allez, bon appétit. génnal ci man ñee ma tooñ ñi ma àndal rekk ma tooñ crevette la ñuy laaj